Sokhna Aïda Saliw talibeb Cheikh Béthio bi moko yekati jëme ko ci askanu Sénégal ak adina sepp ngir loli nak da am ñu mu tan ci mbolo mi ko sëriñ bi bolel moy ñi fété ma ginaaw ñi wërma ngir ñoñu waxtaan ak yeen jotali leen ay kaddom war ngeena xamé ci sama ginaaw universel Sëriñ Saliw Samb universel Boubacar Konaté wayit yari buntam yoy yi tan na fa yit ño xamné dañ ci wara jël kaddu universel Ousmane Sène bu xelkom di wa kër Sokhna Adja universel Momar Thiam mi ngi aksi di wa kër Sokhna Batour xamé ngeen ci sama chamoñ Diourine Cheikh Mbacké ko xam Seigne Béthio xam ko nga xamné Seigne Bé ko yar
mo tok ni momi dina jël cadeau jeurun universel yi dalé ko ci jeurun ñi jité organisation bi moy universel mbay gey ñapandal ñepp ngi fi tok wa sécurité ñepp ngi fi tok ñogi dalal ñepp bala mo guddi ñu jox cadeau gi ñoo ñi ma lim bu ko défé ñom ñu jotali cadeau yi ku tedd ki jëm ci askan mi serigne beccio yalla na fi yagg ci jëmum ji di soxna ayda saliw barkep serigne beccio jere jëfëti serigne saliw jere jëfëti serigne saliw jere jëfëti serigne saliw jere jëfaat serigne saliw soxna ayda saliw jëmmi serigne beccio yalla na fi yagg ta and wër ñi ngi ñaan soxna ayda saliw ciun deug deug serigne beccio yagg fi lol te and ak wër yalla nako and ak ñaari buntam yu teddi soxna beutour saliw ak soxna dia saliw ci barkep serigne beccio assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñongi nuyu mbokk julliti di nuyu mbokk talibé yi di nuyu mbollem ko xamni yaangi deg suñu kaddu di len nuyu nak ci touru soxna ayda saliw ciun mom serigne beccio ki yor kaddu gi di Boubacar Konaté mom serigne beccio mom soxna ayda saliw ñukay ñaanal mu yag fi tewer waye di nuyu ñep ngeen ka tedd nuyo nuyo tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayyiba mudi assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh genn gi nak liko waral moy bëss bi nga xamni mom lañu deudmal te ku xol li xew gis ni ñongi fi nga xamni moy gett gi nga xamni mom lañu wajal ngir bis bu tedd bi di 17 avril te 17 avril ku ko tuddu sa xel dem ci digënté serigne beccio ak serigne saliw ndax moy bis biñu dajé fi ci kaw suuf muy bis bo xamni nak njariñ lu mu amal jam ñi dafa tax sa suné serigne bi japp ko diko woté muy ak tiant go xamni tiant gu ko ñor lool la ba képp ku ko xam rek dégg ko di galé 17 avril mom momi nak di serigne beccio saxal ko ci kaw suuf diko def ba xeyne suma né war soxna ayda saliw mi moy ki nga xamni mom ngeen wara gis yëkëti fi jitélo ko ko ngir mu wëyel liggéey bi nga xamantani mom la ko dénk wax ni ko yaay man may yaw japp ci yaw moy dëgg dëgg japp ci man té képp ku ko def dina ma noppal tay ji ak ëlëk gënu jëm té dina def luma neex lool yi tax nak bis bi ëk séti nu jëndati ay nak nanu ko daan défé ak xar ak gëlem ak bép xéetu jur go xamantani sunu borom daganal nako ba tax mu ne wal budna jahannaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khairun wax ni fa iza wajabat junubaha fakulu minha wa athimul haniha wal muhtarra kazalika sahharnaha lahum lahalakum tashkurun tiant gogi nak ta xamni sun borom dafa wax ni suma len defale xewal na ngeen ma fatali ku ci xewali te santma ba tax mu wax ni fazkuruni azkurukum washkuruli wala takfuruni souvenez-vous donc de moi je vous récompenserai remerciez-moi ne soyez pas ingrat na ngeen ma sante te bu len weddi te ak tiant nak xewal les koy def te xewal gi gëna reuy gi ab tianta kon di am moy dajje gi mu dajje ak serigne beccio te dajje bobu mi ngi sababo ci dajje bi serigne saliw dajje ak serigne beccio fi ci tasset en 1946 le 17 avril bis bobu nak ak seti fako serigne beccio tegon soxna ayda saliw jele ko fofu tek ko fuko raw ci katanu serigne beccio ak yermandem ba taxna bis bi ñu deud mal ko mu diko wajal té diko wajana ndok mbollem tiantakon yépp waye ab tiant tak ak tiant da amul xejj amul seen loluy tax mu yëkëti kaddom di yëgal bis bi mbolé seen ko xamantani kaddu gi dina ëksi ci yow di xamal mbollem seen tiantakon yépp ak mbollem adina ni bës bi fasséné nañ ko magal nako Serigne Beccio daan défé té mu fessel tamit tanki kanami Serigne Touba yi ndax Serigne Beccio kat Serigne Saliw daniko sa mbir da lekkelo ak mbirum Serigne Touba filek Serigne Touba mbirum Serigne Touba ngi dem sa mbir day dem lolo tax tiant gi ran fep fum ko tegon rek tegginako fa tek ko fuko raw tay la nag yi gëna bari tay la xar yi gëna bari tay la gëlem yi gëna bari jur yi tay la nu gëna bari waye limub khasside yi fim toll ni tay la gëna bari ndax ren kat xaat lu yeme da ci xew moy lu upp 313 soxna di ay talibé soxna ay da saliw ñom ñoñi ñep mokalando khasside wakana haqqan alayna nasrul mu'minin gi nga xamni serigne saliw moko joxon serigne beccio bes ne ko demal ci radio ba té boba ta ben radio rek am moy radio am dakaru
muy radio Sénégal du moins né ko démal nga digël ñëpp né nañuy jang wakana haqqan kon lool day firi yok tay ba taxna bis bi mi ngi yëgal mbolém sen ciata kon né len su bis bi ëxé ni mu ko teurele ren ji ngir fi contexte réew mi tollu moy bëgg na képp ko xamné ab ciata kon nga ak képp ko xamné am nga fi ciir té muy ñëpp rek kon ñu ñëw fi jël ci seeni ciir ci mom su noppé ñu déllu wat suñu kër kenn ku ne fa nga dëkk nga déllu wat fa té and ko ak ñinga xamni ñom nga dëkkal ak képp ko xamanteni fekké né cyant gi ndax cyant amul xej ak sen daal né ñu togg ay bernde def ko ay bernde yu neex té bëri té bën ci am xej ak sen ngir jublu ci lan ngir jublu ci magal bis bi nga xamni moy fatali dajé Serigne Béthio ak Serigne Saliou lañ cey jital nak moy njangum alquran mom kat diglé na ni alquran ji lum bari soxna ci nénu du doy waye diglé na nit khassaïdes ci lum bari nénu du doy ndax Serigne Saliou mo néwon Serigne Béthio digëlal sa talubé yi nañ fonk khassaïdes Serigne Touba yi ba taxna loli mi ngi koy yéssalat waye rawati na ci bis bi nga xamni motax ñu am xéewal gunu mësa am motax ñu am Serigne Béthio té am giñu am Serigne Béthio bép xéewal buñ am rek ci suñu mourid ak ci suñu talubé ci loli le toxo moy suñu cyanta kon ba taxna bëgg na alcorane yi bari khasside yi bari bernde yi na bari na ñepp ñew jël ci seeni cër su noppé déllu wat seeni kër ngir magal fofu bis bi njangum alcorane khasside bolé ko ak ay bernde and ko ak njabot gi ak képp ko xamanteni fekk nga cyant gi ndax ak cyant kat da amul xejj amul seen ba taxna yit mo ngi sant bu baax mbolém cyanta ko ni ci and gi ñu and ak mom waye ni ñu and ak mom bis bi nga xamni kenn ku ne yeug gi nga yeug xéewalu Serigne Saliou ci ñun ci and gi ñu and ak Serigne Béthio mandar gal nga ko ci bis bi ba tax bis bi tollu fi mu tollu mi ngi yëkëti ak cyantam diko jëmé ci ñaari buntam yi di ay amiram muy Sokhna Beutour Saliou ak Sokhna Aïda Saliou ak mbolém sen mbolom Serigne Béthio mi nga xamni mom lañu andal ndax kenn ku ne woné wat nga dëggalat nga sak talubé ci digël gi ñu Serigne bi digël no and ko ak mom te yëfi mi ngi jur ay yokuté ba taxna mi ngi ci wo adina sepp ci ñu magalé ko nonu di wacce fofu suñu kaddu te ñaan Sokhna Aïda Saliou yag fi lool te and ak wër jërëjëf barkep Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Béthio jërëjëfati Serigne Béthio Sokhna Aïda Saliou Thioune deug jëmi Serigne Béthio talubem bi yalla na fi yag lool te and ko wër barkep Serigne Béthio yalla nako and ak ñaari buntam yu teddi Sokhna Beutour Saliou Thioune Sokhna Aïda Saliou Thioune mbolém talubé yi mbokk julidi mbokk talubé yi wa rewmi wa adina no ngi len di nuyu di len waxat assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh te di len nuyo yit fi ci Madinatoul Salam fi ci keur Sokhna Aïda Saliou Thioune fi ci gettuk nag yi nga xamni bo gën ko gisee rek xamni wattayu bis bu reuy bi mo dikati di bisub 17 avril di bis bi nga xamni day fatali dajeb Serigne Béthio ak Serigne Saliou fatali ko cyant ndax sun borom subhanahu wa ta'ala li taxone mu sak lepp sakal ko ñepp moy beggone rek ñu diko sante waye da yekni ab jam dako moñale ak fatte motax mu tuddu ko sax al insan moy kun moole nisyan lolu moy firi fatte kat bi motax sa su ne day bëgg muy fataliku gogo nak automatiquement dakoy jural mu mëna sante yalla mi ko defal xéewal yi mi fataliku motax mu ne limay jaarale ci jant bi muy andi beccëk diko jaarale ci wër wi muy andi guddii ak yemay xewal ci digënté bi yépp ay xewal rek ñeël leen yo xamné su ngeen ko fataliko da leen di jural santima motax mané wax wala ci jahala layla wan nahara khilfatan liman narada ay shakara aw arada sukuran dama bind guddii ak beccëk bind lëndëm ak lèr ñuy wujjante ki seeni digënté leen feñalal sama mbir ngir ngeen man dima ci fataliku yegni xewal la ngeen man ma dima ci sante xewal gi ma len jox yeb fa kullu mimma rasakhakumullahu halalan tayyiba washkuru ni'matallahi alaykum in kuntum iyyahu ta'budun mbollem xewal yi ma len waccel mu dagan mbollem yi ngeen di xewlo ci digeunte naaj wi ci digeunte keri jawuji ak geejje geeri ji ak li ci digeunte bi lepp daganal nako ci yeen ngir lan mu don lu tey ngir ngeen ma ci sante ndax ñam gi dox sama digg ak yeen da lu deggu mukk li fi ak agulen ci dama sante lolu mo waral Serigne Béthio cyanta kon bu mag bi dajje gi mu dajje ak Serigne Saliou mbolém xewal yi mu jural
té xéewal yoyé yépp wa adina bokk ko ak ñun jullit ñi bokk ko ak ñun waye képp ko xamni it Serigne Touba tombu bëgg ko mi ngi ci yow nga bokk ko ak ñun ak mindeef yi yépp bis bo bi rek di 17 avril nga xamni mo jur ku ko gis demajjana ko xam demajjana mo jur ku jëbul ci mom am ngeerumul yalla mom Serigne Béthio waye mo jur cianta kon yiñu doon lepp lu ak jullit di maye bis bo bi mo nako may lepp lu ak talibé di maye it bis bo bi mo nako may waye lepp lo xamni ak cianta kon mo koy maye bis bo bi mo nako def mo nako may Serigne Béthio yegni mbollem xewal yiñu am yiñu xam ak yiñu xamti kon bis bi ko jur moy dajé gi mu dajé ak Serigne Saliwu ndax bu dajé wuto nak Serigne Saliwu duñ ko mëna am ba mëna am yeen amé ci am giñ ko am lolo tax mu jël 17 avril def ko muy nday cyant gi kullu shay'in yuraddu ila aslihi borom xam xam ñoni lepp dañ koy jël delo ko ci ciosan la nga xamni so cyanté ciosan la day melni santalé nga lu ciosan la jur Serigne Béthio yegni dundam gi yépp ak cyant la gumay joyal Serigne Saliwu waye mbollem cyant yim koy joyal yépp so don am nday cyant gi mom mom la nekk diko wajal ni moy bisub 17 avril mu dikati mu wajalati ko ni mu ko wajale ci jëmmam ji di Sokhna Aïda Diallo nga xamni mom la def jëmmam woluko jox ko ligéyam bi ni mu ko joxé mu sayto ko ni mu ko sayto adina séré ko nga xamni lum ci doon def ben mom Serigne Béthio ci nimbalé ma katanam Sokhna Aïda Diallo ngoy def juroom ba fukk lolo tax mu wajalati bis bi wattay wu wattay musta ag ci ay nak ci ay ginaade ki gilé maki xarak yamay andal ak ya cey top yépp ngir sant ci Serigne Béthio santalé ko Serigne Saliwu ci bis bi bis bobu nak mo dikati mo di ci wo adina sepp waye nak di suppi defin wi comme ni ko mbokk talibé yi waxé suppi defin wi nak jurut ci mom waye jugé wuti ci nun waye ci borom bi subhanahu wa ta'ala mi sak adina mom moko teurele nonu na yalla dañé won bu len di ngagne jamono la tasubu dahra fa ana huwa dahru man yalla may jamono mako doxale numa neex sun borom mom yor jamono nak diko doxale num ko neex am abramu amran fa inna mubrimun mbiri makoy teural amul kenen ku koy teural kudul man ndax mom yalla moy al mudabbiru motax mani fal mudabbirati amran lola moko def ci malaika ya sun borom momi nak la sop mu feñal ci jamono lim ti feñal ta dina sep xam ko ba lim ti feñal la jetul nak contexte bi dajale ay mbolo ci ay barab ngir moytu ya nga xamni moytu ko moy ndigalul kilifa ya ta mom mu bokku ci nga xamni lepp lo xamni kilifa da koy bëgg lolé kilifa gim doon taxna day samonté ak lola lola tax mu diglé kenn ku ne ci nun mu défé ko ci barab ba nga dëkk défé ko ci sa kër waye xéewal yaang fi kenn ku ne yi danan la wo la ci sa kër nga jël ci ko and ak say mbokk talibé ak say dëkkëno nu bernde xéewlu santé ko Serigne Béthio waye jang fa alcorane ak qasayid addiyalé ko ko ngir santalé ko Serigne bi ci bis bi loli nak moy woté bi loli yi moy yëglé bi nuy ñaan yegg ci ak jam ci ndimbalam ak tawfiixam tay defé ko ni nga xamni ni la ko bëggé ak ni la ko santané ta dajé ci ngeerum ak mbégam ci barké Serigne Béthio Sokhna Aïda Diallo yalla na fi yag te wër ndax Serigne Béthio rek fi né ta mo né Sokhna Aïda yaay man may yow japp ci yowé deug deug japp ci man bon Serigne Béthio ay Sokhna Aïda ay Serigne Béthio mut nak ñaari buntam bi buntu di Sokhna Aïda Diallo bi buntu di Sokhna Bator Saliwu te ñom ñoo nekk ci sayr mu melni dañoo doonon ay wujjeum waye dama ne rew mi nañu xamne wujju su debé bay ramal wujjeum war nañu xam mbirum Serigne Touba la ñaar ñu bokkon mattu diko wéccio ci kër bokku benn borom kër mu melni ci sayr gisatuñu seen borom kër ñaar ñi di ramal kenn ki diko siaré tay deglu digëlam te lu mu la wax gënal la lu mu la waxul lool ku dul Serigne Béthio bokku jëmé doko man lol ko tay keman gi kemanuk Serigne Béthio do ko set fenn fudul ci Sokhna Aïda ak ñaari buntam yi ni ñu and ak mom ni ñuy doxé ak mom ci talubé ku ko jémul sa kërtas bon ñun talubé ñongi sant ñongi bëj ñongi xamal wa aduna di xamal réew mi na ñun day ci li neex Serigne Béthio rek lañu né ci li Serigne Béthio bëgg rek lañu né ndax Serigne Béthio mo ñu ne yeen na ngeen and ak Sokhna Aïda ba ko sab Serigne nak te la yow na nga and ak diw bo joge di and ak leneen lu bokku tak lamu la wax yow melne ni wedd nga sab Serigne dama ne buñu Serigne Béthio waxuton dara fi mu jaar ak ñun may ñuy kër ku febar mu fajj lu bax lu ne Serigne Béthio def ko ci ñun ñu bëgg lu bax di sol lu rafet
demi teranga demi liggey dem lu bax lu ne seigne beccio fagul ñuko koku ci sayer buñu lakh wonte waxu ñu dara ngor war nañu may kenn ku le di ñaan yalla adalu seigne beccio bëgg bëgg na ci rawatina video yaangi fi lepp fa gi fi seigne beccio wax bayyi fi jëf bayyi fi ba ñun talibé amuñu dul nek ci li de seigne beccio bëgg ba ñongi sante bax seigne beccio ci boole gi ñu boole Sokhna Aïda Sallou Thioune di ñaan mu yagg fi lol te wertandu ko buntami ci barkep seigne beccio.